حمدا لربنا الخالق الغفير ذنب المجيب لكل داء المنيب لوجل وندم حمدا auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit mbokk taalibe yi ñu leen di ziar yi di leen ndokkale bu baax a baax ci bis mag bi nga xam ne daara ji faral na koy taxawal di ko taxawal si turu daara ji Bidaayatul Xidma di ko ànd ak mbokk taalibe yëpp ak mboolem suñu mbokk daara yi nga xam ne ñoo ci gox yu fasantoo la ñuy jógee ñoo ànd ak liggéey bi ñun liggéey bi ci àndin woo xam ne ànd bu am solo la ñoo ngi koy rafetlu ci mboolem mbokk taalibe yëpp ndax daara ji lépp loo xam si ni organisation la rawatina moom mboolem daara yi nga xam ne daara yu mag lan xëy na ëpp ñu ci wàllu mbooloo ñu demee noonu mais maanaam daara ji organisé la daal yoo xam ne wax dëgg yàlla lépp lu ñu séentu daara yu mag yi tamit teg nañ fa suñu bët te ñoo koy fas yéene doxe loolu nag ak sant la bu baax a baax waaye ginnaaw loolu li ko fondement bi ko dëgëral ba tey ji ñu am fitu fu nekk ñu taxaw fa di wax ak di ko yëkkati ci anam wu amee solo moo dem ci fànn yëpp moo xam ci wàllu xam-xam beeg wàllu kuréel yi yu demee noonu dafa am jëmm ju baax joo xam ne suñu borom dafa fi tàbbaloon nga xam ne muy sëñ Sidna nga xam ne kooku dañoo amul fayam ci fànn yëpp nag nga xam ne dafa suuxat ci daara ji liggéey bu am solo bu am solo boo xam ne tey daara ji bu ñu demee ba am base bu dëgër boo xam ne tey jii ñoo leen di dégg fu nekk wala seeni activité yëpp boo ko xoolee ci wàllu lislaam doo leen mën a jam ci kone yëpp moo xam ci wàllu fànn yëpp ñuy doxee daal doo leen ci mën a jam kooku grâce à Seydina di ñaan suñu borom mu dolli ko defal tawfiq bu baax a baax a baax kasaalika ni ñu ko sant tamit noonu la ñuy sant mboolem mbokki taalibe yi rawatina suñu mag yi nga xam ne maam suñu buñ ko mënee wax sax suñu waaju lan nga xam ne ñoom ñoo seqandoo liggéey bi ku demee ne que taa Binta ak taa Wade mi nga xam ne moom mooy présidente bi nga xam ne daanaka ànd ak ndaw dafa xaw a jafe lool mais moom tamit mu ñu koy defee tamit ci anam woo xam ne anam wu rafet la kon ñoo leen ci sant bu baax a baax ndax liggéey Sëñ Tuubaa dafa doon loo xam ne maanaam lu yàgg la daanaka doxin la woo xam ne ku gaaw a toqi rek mënu ko. di wax ne daara ji ba mu tàmbalee ba léegi ndimbal kese lañ si gis ndax mosuñu woon a xalaat ne ñun danañ mës a toog di jàng xasida wala melokaan wi ñu yor daan ko yor ndax comme tout tànk yëpp rek fi ñu jaar daanaka jaar nañ fa ci ay caaxaan ak yu mel noonu kon Sëñ Tuubaa daf ñoo dimbali dëgg jaarale ko nag ci daara Bidaayatul Xidma bi ñu ànd see ay jëwriñ lu mel ne Serigne Seydina Diop ñu koy sant bu baax moom nga xam ne daara ji tey fu mu àgg ci xam-xam ci culture lépp moom la ñu koy jox sant ngërëm cant gi daal amul fu muy tàmbale amul fu muy yem Sëñ Tuubaa rek lañ koy bàyyeel moom mi taxoon muy def yal na ko fay bis bii ñu taxawal tamit di bis safar bi moom moo njëkk am xalaat bi ne nañ koy taxawee te at bu jotee daan jël bis bi tudde ko kenn ci biir daara ji pour soññee ko ren gi mag mu tombeeg ñu suñu jëmm ju xeebu gi ñu tudde ñu ko ñu ci am ak sant bu baax a baax. kon ñu ngi lay sant sëñ Sidna Diop yow maam daal li sant mu mënta paase sant li ñu war a wax moom mënuñu wax lépp mais nan ñu ngi sant yàlla baax te di la sant sa taxawaay kon jërëjëf sëñ Mass kon bu ko defee xam naa nga jàll si kuréel bi daa mel ni ñu ngi bëggee commencé jërë ngeen jëf. kon bis bi ñoom dañ daw da cee woote ak cant yàlla ñu sant la ko ci yàlla du bis bi mu dellu see bis ba ko yàlla nattoo mu génn ngir dem liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu lay màggale sunu borom subhanahu loolu lay sante sunu borom subhanahu wa taala génn gi lay sant waaye du dellusiwaat gi loolu amaana xañ na réer na ci bopp murit yu bari waaye na ko ñëpp xamee noonu ndax loolu mooy hëdëf bi waaw mooy abyaat yooyu mu waxoon léegi xarajtu yowma sabti saamina asar bi xidmatil muxtaar fi sahru safar mu ni génne nañ ko ci bisub samedi ci fukki fan ak juróom-ñett ngir mu dem liggéeyal ci almuxtaar mooy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam kon màggal gi moom tem gi lay màggal
génn gi lay sant yàlla suma borom subhaanahu wa taala. wax na ni bi mu ko diggalee mag ñi danoo commencé woon tudde ko tëbaskiwaat waaye sëñ bi ci bañam biddaa ndax lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatawal gharra wa inni Ahmad mu ni ma dama fiy ñëw rek ngir yeesal sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ca ku yeesal sunna doo ci yokk doo ci wàññi waaw da ngay fekk na meloon rek nga yeesalaate ko noonu moo tax bi mag ñi commencé wax dañuy tabaskiwaat sëñ bi woo leen ba ñëw ni leen dee leen ko wax màggal kon bisu màggal defe naa ni ci gémmiñu sëñ bi la njëkk a jóge ni mu ko waxee nag ca ni mu ko diglee ci gàmmu mooy tax si moo bi sunnati yaquluna lil jannati na ko mbokkum taal bi yëpp foosee noonu ci màggal gi kon màggal gi dañ koy teg ci sunna ndax sunna day lépp ca mooy yoon wi nga xamante ni fi nga mën a jaar ba ak sunu borom subhanahu wa taala kon ñu ngi sant mbokkum taalibe yëpp ak mbokkum jullit yi fi teew yëpp ak sunu mbokkum waa média yi fi teew tey di gan ci ñun di waa Xam TV Alxam TV di ay mbokku taalibe yu baax fas yéene ñëw ànd ak liggéey bi waa daara ji ñu leen di wax ahlan wa sahlan wa marhaban te di ñaan yàlla sa borom yokk leen bu baax seen télé bi yàlla na dem ba nekk ci télé yi gën a mag Sénégal te lépp doon ay njariñ rek ci barke borom Touba. kon bu ko defee ñuy tub ci kàddu yu guddi yu baax ci fas yéene tàmbali liggéey bi ni ñu ko doon fas yéene defee rek at mu nekk ñu woo kuréel Sahadatu Daarayni di ay mbokk taalibe bi fi nekk ñu ñëw ñoom tamit barkeelu ci lu tënku rek ndax am naa waxtu bi dafa xaw a guddi ca dañu bëgg di lor kenn dañu bëggoon bu 2 heures jotee rek ñu ñaan kon ñu ñëw barkeelu rek incha allah bu noppee ñu jox kuréel daara ji ñu barkeelu ñoom tamit.
وجهك الكريم يا فيز وجه خير يا لي الوليد بحق وجهك الكريم يا فيز وجه خير يا لي الوليد بحق وجهك الكريم يا فيز وجه خير يا لي الوليد إلى سوى حزبي وجهي وباء يا من سبى دائما لي وهباء لوجهك الكريم لا توجها لدررا ولمناي وجها خطت عني غيور بأمان يا من مناي لي بأمن جمال يقي يا لي الوباء الله غلا ولا إله إلا الله ظلمي ما فأبدا لا أظلم وأبدا يخافني من ظلم فجعل الباقي لأنفع السرور خير سلامي على الهادي البشير فجعلني الباقي بأنفع السرور خير سلامي على الهادي البشير فجعلني الباقي بأنفع السرور خير سلامي على الهادي البشير di rafetlu teewaay ñëpp ci bis bii nii nga xam te ne ñun waa Bidayatul Xidma ñoo ko taxawal. maa ngi tudd Soxna Astou Diop di membre ci daayira Bidayatul Xidma bokk ci surveillant général yi ci wàllu soxna yi. bis bi ñu taxawal nag ku ñuy wax sëñ Seydina Diop moo ko fi daan taxawal chaque weeru safar bu teeroo moo daan jàpp bés ñu taxawal ko di ko amalee fii ci daara ji chaque année. ren mu tombeek bis bi di guddi àjjuma ñu koy rafetlu trop te daayira bi nag mu ngi nii ñun soxna Bidayatul Xidma bu ñëwee ci daayira bi dañuy jàngal ñu durus bu ñëwee dañuy toog jublu penku nekk ci durus bi déglu jàngi bañ ñaan ñu door di jug dem ñibbi ñuy rafetlu teewaay ñëpp daal ci bis bi tey ji
Hare
Wa
ginnaaw bañ sante yàlla julli si yontem bu tedd alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nii ñu fi teew ñëpp xamante ni nii fa tolle ñuy def safar gi nga xam ne yàgg nañ koo def si daara ji mu doon loo xamante ni nii maanaam loo xamante ni at mu jot daara ji dañ koy def ginnaaw loolu tamit ñu joxewaat ay soññee wax ni daayira bi mooy daayiratu bidaayatul xidma bi nekk fii si Ndar soor Serigne Mor Diop nag moom mooñ joxoon turu bidaayatul xidma yal na yàlla yokk ay leeram sa taas ñu si barkeem ginnaaw loolu tamit daayira bi muy sosu mi ngi sosu si guddug laylatul xadar Serigne Mor Diop jox ñu tur bi daayira bi nag comme daayira yoonu murid yëpp ni mu demee noonu la daayira bi di demee xeeñtu mboorum sëñ bi rek ak li sëñ bi di digle li sëñ bi di tere kenn duñu ci gis loolu moo tax a jug daayira bi ak maanaam fexe tàggat ndaw ñi bañ xam lan mooy yoonu murit nga xam ne daayira bi am na ay jàngalekat yu mag yu fi nekkoon ba seen mission jeex ñu koy wax Serigne Seydina Diop nga xam xale yu bëre jàng nañ fi ba am xam-xam bu bëre am ak njub am yar loolu mooy daayira bidaayatul xidma boo bëggee xam daayira bidaayatul xidma dëgg boo ñëwee Ndar soor maanaam di nga fekk ñu nekk ci liggéey boo xam ni moo xam xam-xam bi la moo xam kuréel bi la moo xam yar gi la lépp day matale. te di leen baalu xaq ci weeru tedd wi ñu dugg muy weeru Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba di weeru safar weer wi nga xamante ni ci la ko yàlla sunu borom nattoo woon mu génn liggéeyal ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba am ci ndamam lu rëy lim ci am te digaloon ci murit bépp murit bu aju ci moom rek bu weer wi bu bis bi dellu si te fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nga santale ko ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala demoon bay wax nag mu ni bu ci kenn naw gileem waaye bu ci kenn xeeb ginaar ñu ngi ciy ndokkeel murit yëpp di ñaan yàlla sa borom yóbbu nañ ci ñu àgg ceeg jàmm ci barke Alxuraan ñun nag ñoo yore kàddu daayira bidaayatul xidma xamante ni ñoo ngi ko sosoon ci année 2009 jële woon turu daayira bi ci sëñ Mor Diop mi nga xamante ni yàlla na sa borom yokkuk leeram bépp ndaw boo xamante ni ñëw nga ci daayira rek moo xam fere goo ijji sax daan la fexe ba feral la ijji bu dee mag la tamit daan jéem ba feral la ijji ndax def nañ ko fi defaat ko fi bu defee ñu fas yéene suuboog yow na ci téere xam-xam yi moo xam dafa tënku ci téere Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba yi wala mu
tënku ci téere sunu mbokku naar yi wala mu tënku tamit ci sunu téere maam yu baax yi xam dañoo fi nekk ku mel ni Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu wala Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu wala bépp xam-xam rek bu mu mën a doon daara ji moom amul xaaj ji ak seen muy murit muy tiijaan muy laayeen ñëpp dañ fi sàkku see xam-xam am na fi mi ngi fii ci daara ji loolu nag dañ koo teg ci mbind mi nga xam te ne moom la Sëñ Tuubaa wax ni fala tuhaddu man raaytuhu fa yuxriju la ilaha illa allahu is laysa fi iskaari siwaahuma siwaahu mu ni bu leen di noonoo mukk ki nga xam te ne gis ngeen gémmiñam di génne la ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax lu waay di tudd suba ba ngoon rek loolu moo ci gën looloo tax ñun daara ji amuñu xaaj ji ak seen ci murit ak tijaan. may waxee rek Cheikh Ibrahima ak sëñ Bassirou muy wax ju am solo ci jëwri si Seydina Diop kon xëy maam daara ji ba muy soso daanaka si moom la sosoo te diiru li mu fi nekk di sàkku xam-xam si daara sëñ Mor Diop ji mu ngi ko boole ak liggéeyu daara ji di fi ñëw di jàngal ndaw ñi xam-xam di jàngal mag ñi xam-xam ba ñu si bëri maanaam làq nañ téere yu bëri jàng nañ téere yu bëri kon loolu doon ko si sant bu baax a baax ndax bi sos safar gi bi mu koy sos daf koy xool ñu mu koy tuddee du ko tuddee kenn ngir am wala dara mais ñi mu koy tuddee ñi nekk si biir daara ji di xidma la koy tuddee waaw kenn ku nekk daana ko tuddee na ko ba si man daawaati jéeg man la ko tuddee woon daaw am na ñu ko tuddee mu ngi ko tuddee soxna sëñ Ablaye ak soxna Assou Diop di ñu am Pastef nekk am taxawaay bu rafet si daara ji looloo tax mu leen ko tuddee mais nekk que ne day xool ku mu koy tuddee am lu mu yaakaar si wala dara noonu da la koy tuddee ngir jëm yàlla ak liggéey bi liggéey sëñ bi kon message bi lay lancé Serigne Seydina Diop maam di saako si moom ñaan mu ñaanal site bii fi ñëw di Alxam TV xëy ni danoo bàyyi seen yitte yëpp ndax ñu ngi si ay xat ak liggéey yu bari waaye dañ ko bàyyi ni dañuy dikk taxaw liggéey bi ba heure bu ngeen soxlaa rek ñu ñëw kon loolu Serigne Seydina Diop ñu ngi lay batale ñooñu Alxam TV nga fasal leen baax si alxuraan mën na lu ne da nga leen fasal nga dem ba si isa waqat yi nga jëflante fa ak ñoom waaw ñu ngi koy dagaan si barke safar gi